biryaangi amé le 24 juin bi ñu génné ci quartier Caritas bu Joal ci la ab ben jàngalé katu dara bi nga xamantene mo ngi wuyo ci turu Mohamed Wahab Job mom nak daal di door ki nga xamantene moy talibem tollu fukki at ak ben ba fa la jaaré ñak bakanam li ko waral nak moy dafa tarilo ab sar ki nga xamantene moy ndongali mokaluko nak nonu ci la ko daal di door ba mu ñak bakanam lata sax mom ndaw bi di ñak bakanam mom ci dara ji sax lañ ko interné won ñikoy jema faj faj yi sew way nak état de santé am ci le gëndi yokku ndax dafa doon waccu bolé ci mu and ak tangor yaram bu doy war nak nonu ci dañ ko daldi évacuer ci hôpital bu Thiès xalé ba nak daldi ñak bakanam ci gañu gañu metti nga xamantene néméku nañ ko ci yaramam nak nonu gannaaw bañ leen ko yëgalé gendarmerie bu Joal daldi def descente fofu nga xamantene moy ci dara ji way ñom gendarme yi li gëna doy war bañ fa défé descente moy dañu fekk fukki talibé ak ben nga xamantene ñom seen yaram jamono ji ay gañu gañu metté metti lañ ci néméku nak nonu mom maître coranique bi ñi daldi koy tek loxo ba jamono ji sax défé nañ ko ci tribunal bu grande instance bu Mbour enquête bu yaatu nak ubbi nañ ko pour comprendre nak la mbiri démé ci dara ji nga xamantene mo nekké fi ci diwan Joal ba sax jamono ji askan wi danaka ñëpp mom lañuy waxtané.